maam Thierno Ibrahima Faty maam Thierno Ibrahima Faty mi ngi feeñ jamono ci atum 1866 ci dëkk boobu di Poroxaan di doomu Maam Mor Anta Sali Mbàkke ak ku ñuy wax soxna Faty Issa Diop. maam Thierno Ibrahima Faty Mbàkke ndaamal daaru bu mu feeñee jamono ci atum 1866 ci dëkk boobu di Poroxaan booba dafa tombe woon nag waajuram wa Maam Mor Anta Sali Mbàkke demoon wuy ji Maba Jaxu Ba ci xeex boobu mu woote woon ci dëkk boobu di Som. diggante boobu nag la doomu Maam Mor Anta Sali Mbàkke bi feeñ jamono mu tudde ko maam Thierno moomu nag bokkoon ci ñenn ñi jàngaloon Maam Mor Anta Sali Mbàkke nag lii di alxuraanul karim wala xam-xam. sëriñam booba nag la duppee doomam jii di maam Thierno Ibrahima Faty Mbàkke ndaamal daaru kenn la ci ñi jàngal Maam Mor Anta Sali Mbàkke moom doomu soxna Faty Issa Diop ji nag am na ñu bokkal soxna Faty Issa Diop ñu ràññee ci ku ñuy wax soxna Aminta Mbàkke bintu soxna Faty Issa Diop bintu Maam Mor Anta Sali Mbàkke ak ku ñuy wax soxna Faatu bintu Mbàkke bintu soxna Faty Issa Diop bintu Maam Mor Anta Sali Mbàkke ak ku ñuy wax sëriñ Daam Faty Mbàkke ibnu soxna Faty Issa Diop ibnu Maam Mor Anta Sali Mbàkke ak moom maam Thierno Ibrahima Mbàkke ibnu soxna Faty Issa Diop ibnu Maam Mor Anta Sali Mbàkke ñett la bokkal waajur wu jigéen ak moom muy ñeent muy ñaar ñu jigéen ak kenn ku góor ñett ñooñu mu bokkal waajur wu jigéen di soxna Faty Issa Diop ak Maam Mor Anta Sali Mbàkke soxna Aminta Mbàkke bintu soxna Faty Issa Diop bintu Maam Mor Anta Sali Mbàkke bi matee dem kër sëriñ Ndaam Abdourahman Lo lañ ko jébbaloon ci ndaam daaru Halimul Xabir ba tax na am na njaboot kii di sëriñ Ndaam Abdourahman Lo ñaareelu doomu Maam Mor Anta Sali Mbàkke ak kii di soxna Faty Issa Diop di soxna Faatu bintu Mbàkke soxna Faty bintu Mbàkke moomu bi matee dem kër sëriñ Mandumbe Mbàkke lañ ko joxoon ba tax na am naag sëriñ Mandumbe Mbàkke njaboot ñu ràññee ci sëriñ Moodu Xabbaan Mbàkke ñetteelu doomu soxna Faty Issa Diop bi ak kii di Maam Mor Anta Sali Mbàkke di sëriñ Daam Faty Mbàkke moom sax moo magoon maam Thierno Ibrahima Faty Mbàkke ndaamal daaru Mbàkke Bawal la génnee àdduna ñu denc ko Mbàkke Bawal waaye moom bàyyiwu fi ak njaboot ñeenteelu doomu soxna Faty Issa Diop bi ak Maam Mor Anta Sali Mbàkke di maam Thierno Ibrahima Faty Mbàkke ndaamal daaru moo sanc nag dëkk bi di Daaru Muxti bi matee dal alxuraanul karim waajuram Maam Mor Anta Sali Mbàkke moo ko dalal alxuraanul karim ginnaaw bi nag la ko jébbal xaritam nekkoon ab sëriñub jàngalakatub alxuraan di sëriñ ñang moom nag la jébbaloon doomam ji di maam Thierno Ibrahima Faty Mbàkke ndaamal daaru ngir mu jàngee fa nag lii di alxuraanul karim waaye maam Thierno yàggul nag ci loxoy sëriñ ñang moom ab diir la fa def ñëwaat nag ci loxoy waajuram Maam Mor Anta Sali Mbàkke mu jébbal ko magam ji nag xaadim rasuul sëriñ Tuubaa seexul xaddim nag moo eggale njàngum maam Thierno Ibrahima Faty Mbàkke ndaamal daaru ba maam Thierno Ibrahima Faty nekk ku géeju ci wàllu xam-xam ginnaaw bu mu nekkee ci loxoy magam sëriñ Tuubaa seexul xaddim yabaloon na ko nag ci ku ñuy wax sëriñ Moor Biraama Jaxate kooku itam nag ko amoon xam-xam la ci tund woowu di tundu Kajoor wi ngir mu dem nag mu saytu am njàngam ci wàllu grammaire arabe ak li ñu tuddee wàllu taalif ak ñoom seen ginnaaw bu ko sëriñ Tuubaa seexul xaddim yabalee ci kër sëriñ Moor Biraama Jaxate ci sëriñ Moor Biraama Jaxate ba maam Thierno Ibrahima Faty Mbàkke ndaamal daaru doon fa sàkku nag lii di xam-xam laataa maam Thierno Ibrahima Faty Mbàkke ndaamal daaru di fa jóge bindoon na ay way jagleel ko sëriñ Moor Biraama Jaxate bokkoon na nag ci la fa maam Thierno Ibrahima Faty doon sàkku muy lii di grammaire arabe ak naka lay def ba mën a way ay way loola itam amoon na ko nag laataa muy jóge foofu ci kër sëriñ Moor Biraama Jaxate ba taxoon na nag way na sëriñ Moor Biraama Jaxate ay way maam Thierno Ibrahima Faty Mbàkke ndaamal daaru ma ngay wax ca way ya ginnaaw bu mu nuyoo jëwriñ jooju di sëriñ Moor Biraama Jaxate ñaanal ko ma ngi koy wax ne yow miy sangub jamono ji yow miy sangub maas yi maa ngi lay nuyoo boo xam ne ni kenn mënu koo wutalub yamukaay nuyoo boo xam ne nii mi ngi mel ne parfum yi gën a foor ci parfum yi yow mi nga xam ne nii ñi ngi lay wut si ngir deñug réer yow mi nga xam ne ni képp ku réer bu la dëgmalee gindeeku nga mel ne aw weer ci lëndëm ba tey ci biir wayi maam Thierno Ibrahima Faty Mbàkke ndaamal daaru mi ngi wax sëriñ Moor Biraama Jaxate di misaal ci boppam di ko wax ne koo xam nii daal ñëw na ci yow di ab doxandéem te xamul dara di sàkku na nga xamal ko kooku moo lay way yii wayu yaatu daal la maam Thierno Ibrahima Faty Mbàkke ndaamal daaru wax jëmu jooju di sëriñ Moor Biraama Jaxate ci bi ko fa sëriñ Tuubaa seexul xaddim yabalee ngir doon natt xam-xamam ba xam fan la toll ñu teewlu way ya fa maam Thierno defoon ginnaaw bu mu fa demee ci ndigalul xaadim rasuul ala sihi waxti seydi ji salaamun faridun laa yubaari bi misli salaamun kama miskin wa wardawil al nadbarin ala seydi ibrahima misbaayi ahli nabaal jola an azal ardi jami ama kama tantawi fi lbadri sulamatu leylihi fakam jailan xarsaara fahlan mubajjalan wakam min xamilin faaqa falan bifadli ala ayuha almaqsuud
كل متن ويا من يسير الخمر بار لسيلي أتاك قريب من بلاد بعيدة فلا يغفلن عن سي القرب لجالي وكن لي أبا برا رئيما وناسيا فأبخاك رب الأرض آوي الجسلي ولله لو كنت سالا من خدودكم إلا مماتي ما نلت بالمقصود. ginnaaw bu maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru ñëwee ci loxoy sëriñ Mor Birama Jaxate bu bind fa way yooyu mu wayoon jagleel ko sëriñ Mor Birama Jaxate sëriñ Mor Birama Jaxate itam tontu woon na ko di ko xamal ne giñ naa ci suñu borom ne su ma la gisul woon wala su ma dajewul woon ak yow li ma bëgg duma ko am. ñu teewlu way yu ko sëriñ Mor Birama Jaxate delloo waatoon ginnaaw bu ko maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru bindee ay way. أجابه شيخ مور برام جاخته والله لو كنت ذا لطم خدودكم إلى مماتية ma niltu bi maqsuud way yooyu la ko sëriñ Mor Birama Jaxate delloo woon mu del si waat nag Mbàkke Kajoor ci loxoy magam ji ko baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim ginnaaw bu mu jógee foofu itam sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim itam yabaloon na ko ci kër ma kala ci sëriñ ma Jaxate kala ngir mu dem fa itam nag wéyal am njàngam ginnaaw bi nag lay doog a ñibbi si waat nag Mbàkke Kajoor sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim nag joxoon na ko daaray Mbàkke Kajoor jooju maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru nekk fay jàngale ci wàllu xam-xam ba tax na ci yoon yu bari na lool ñu fi jàng xam-xam maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru ji moo leen jàngal xam-xam mu nekk nag ku sës rëkk nag ci ginnaaw magam ji Xaadim Rasuul ba tax na lu bare bari maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru taxawu na ci magam ja ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim ci atum 1882 seen waajur wa génn àdduna ci atum 1883 yoonu murit taxaw te magam ji Xaadim Rasuul moo ko taxawal waaye nag maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru day daal di fekk si magam nag ci bëgg-bëggam ndax kat laataa muy nekk mag waajuram Mamor Anta Sali Mbàkke jébbaloon na ko magam ji di Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim kon bëgg-bëggum magam day daal di nekk nag yittey rakkam ba tax na maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru bi yoonu murit di taxaw te magam Xaadim Rasuul taxawal ko day daal di nag fekk si magam ci bëgg-bëggam ndax kat léppam magam moo ko taxaw te moom kat itam féete na magam foo xam ne nii kat ñoo ko fa féete bariwul mu nekk nag ku jàppale magam ci yoonu murit ba tax na mag ñi njëkk a jaayante ci yoonu murit bari na ci lool Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim ñoo xam ne buñ jaayantee ba noppi day woo maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru na leen fasante leen ay kóllëre ba tax na seex su bare bari ci seex si maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru am na fay turandoo li ko waral mooy kóllëre gu Seexul Xadiim boole woon maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru ak mag ñooñu doon jaayanteeg moom ci Mbàkke Kajoor wala ci Tuuba loolu moo waral itam ceerno yi bari lool ci ëttu mag ñi daaray xam-xam jooju ko magam joxoon itam ci Mbàkke Kajoor tax na itam maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru itam bari na ci yoon wi ñoo xam ne ni itam seenu xam-xam sell na te maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru moo ko def ci ñoom ñu ràññee ci cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke ibnu Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim cheikh Mouhamadul Fadal Mbàkke ibnu Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim cheikh Mouhamadul Lamin Baara Mbàkke ibnu Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim ak rakkam ja Sëriñ Balla Coro Mbàkke ibnu Mamor Anta Sali Mbàkke ak ñeneen ci yoon wi yoonu murid nag wéy nag di taxaw ci Mbàkke Kajoor ginnaaw Mbàkke Kajoor nag Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim bàyyi ko na Mbàkke Kajoor ñëwaat ci Mbàkke Bawal ngir sanc si nag Daaru Salaam ak Tuuba lépp itam rakkam ji maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru mi ngi ci ginnaawam sës rëkk nag ci moom nekk loxom nday jooram ginnaaw buñ sancee dëkk bu sell bii di Tuuba Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim def na fi lu tollu juróom-ñaari at yu teg ay weer dem nag ci dëkk bii di Mbàkke Baari Jolof googu nag Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim amoon na fa takk-takk ak kii di maam Abdullo ba tubaab bi woolu woon ko nag ci dëkk bii di Ndar Géej waaye ca yoon wu njëkk wa kii di ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim demul wuy ji maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru mi nekkoon loxom nday jooram la woolu ak ku ñuy wax Sëriñ Demba Kebe ngir di leen wax ñoom ñaar ñu ànd nag dem ci dëkk bii di Ndar Géej ngir laaj ba xam lan la ko tubaab bi doyee tontub ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim nag ci loxoy maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru la ko tegoon ab diir lañ ci teg ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim nag dem wujji tubaab bi keroog bi muy dem itam njaboot gi maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru la leen dénk ak nag lii di yoonu murit Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim def yoon wi ñaar waaye fobaat lépp nag jébbal maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru mu fab ñenn ñi jébbal Sëriñ Mandumbe Mbàkke fab ñenn ñi jébbal Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo fobaat yoon wépp nag jébbal maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru ngir mu saytu ko waxoon mag ñi nag bépp jafe-jafe bu ñu am nañ dem laaji Ceerno bépp yitte bu ñu am itam nañ dem laaji Ceerno bépp addiye bu ñuy jox itam nañ ñëw jox ko Ceerno ndax
ay gëtam ak i tànkam kat ci Sénégal maam Cerno Ibrahima Faty Mbàkke ndaamal daaru la. ndigal loolu itam mag ñi jëfe woon nañ ko ndax diirub lu ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim nekk nag ci dëkk boobu di Gabon wala ci réew moomu di Gabon maam Cerno Ibrahima Faty Mbàkke ndaamal daaru moo nekk jëwriñu yoonu murita ba ni Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim ñibbisee ci géej gi ci le 11 novembre 1902 ci fukki fan ci mois de août ci atum 1895 bi Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim demee ci géej gi mag ñi wéy nag di topp ndigal li leen fi ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim bàyyeel mooy topp nag ci ginnaaw maam Cerno Ibrahima Faty Mbàkke ndaamal daaru mag ñooñu nag dajale woon nañ ay addiya jébbaloon ko maam Cerno Ibrahima Faty Mbàkke ndaamal daaru maam Cerno itam faboon na addiya yooyu nag dajale woon ko jébbaloon ko ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim wala yónnee woon ko ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim ci réew moomu di Gabon ginnaaw bu ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim jotee addiya ya bindaatoon na lettre nag maam Cerno Ibrahima Faty Mbàkke ndaamal daaru di ko xamal ne addiya yi nga ma yónnee woon jot naa ci waaye nag maa ngi sàkku ci yow nga wax nag mbooleem muridi ñu fonk lool jaamu suñu boroom te farlu ci lool ak yow moomu nag di maam Cerno Ibrahima Faty Mbàkke ndaamal daaru jigéen ñi itam wax leen ñu gën a góorgóorlu ci sëy yiñ nekkee te jaamu itam nag suñu boroom mag ñi itam di seex si nga wax leen nag ñu toog nag ci place yi ma leen dël te bàyyi nag gëweelu gu metti gi ñuy gëweelu ci biir réew mi wax leen nag ñu bako te toog nag fañ leen dël ku ci am ay yitte nag mën na koo doxi waaye bu yitte yi matee na delsiwaat fañ ko dël te toog fa lettre bi Seexul Xaddim bindoon maam Cerno Ibrahima Faty Mbàkke ndaamal daaru di ko ca wax loolu moo nekk nii ñu teewlu lettre bi. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. وقد وصل الأرز وسكر المسلمين إليه فاليوم اشتغل بإدامة الأوراد النوافل ومر جميع التلاميذ بالاجتهاد فيما بينهم وبين ربهم وليتركوا غير ذلك ومر أكابر التلامذة بالمكس عند ديورهم بلا دوران فمن له حاجة فليصر إليها ومن لم تكن له حاجة فليمكث في محل ومر النساء بالاجتهاد في الصلاة وبغيرها من جميع ما استطعن من الخير ومر الصبيان بالاجتهاد في تلاوة القرآن حفظا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. maam Cerno Ibrahima Faty Mbàkke ndaamal daaru nag wax na mag ñi nag li Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim waxoon ci lettre boobu mag ñi itam jëfe woon nañ ndigal li ba ni Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim ñi bisee ci géej gi Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim nag wéy des Gabon ba le 20 septembre ci atum 1902 laataa muy ñibbisiwaat ci réew mii di Sénégal nag bindaatoon na lettre maam Cerno Ibrahima Faty Mbàkke ndaamal daaru Seexul Xaddim ma ngay wax maam Cerno Ibrahima Faty Mbàkke ndaamal daaru ca lettre ba ginnaaw bu mu ko nuyoo ma ngi koy wax sama mbokkum bopp mi ma ngi koy wax itam murit bu dëggal bi di murit saadeex bi ma ngi koy wax nag ca biir lettre ba moom Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim di xamal maam Cerno Ibrahima Faty Mbàkke ndaamal daaru na wax jullit yi nag ñu gën a farlu ci jaamu suñu boroom rawatina murit yi Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim mi ngi koy xamal ci lettre bi lii di jàkk ji itam nag na koy jiite waxtu juróom jigéen ñi itam nañ toog nag foofu ñu leen dël ci wàllu sëy te góor-góorlu fa murit yi itam nag nañ farlu ci liggéey te nangoo liggéey wax ju yaatu daal la ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim wax ca lettre ba maam Cerno Ibrahima Faty Mbàkke ndaamal daaru ñu teewlu ko. alhamdulillahi ala kulli xaal wasalaamu ala baabil kamaal wa man iqtafa asaarahu min arrijal haada wa innahu ila almuridi sadiq wal axi raiq ibrahim salaamun taam wa ikraamun aam mujibuhu an taalama bi anni xayrin wa aafiya wa bi anni amuruka bil ijtihaad fi taallumi wa taalim wa fi lmasjid wa murin bil ijtihaadi fi lqiraa wa fi salaati wa fi ljuluusi fi buyutihin. ñaari lettre yooyu rek day wane ne ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim daana bindanteeg rakkam ji di maam Cerno Ibrahima Faty Mbàkke ndaamal daaru ndax lépp yoon wi kat ginnaaw bu fi Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim bàyyi koo dem ci géej gi maam Cerno Ibrahima Faty Mbàkke ndaamal daaru la ko dénkoon ba tax na saa su ne daana wax ak maam Cerno Ibrahima Faty Mbàkke ndaamal daaru ci yoon wi Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim itam bindaatoon na yeneen lettre maam Cerno Ibrahima Faty Mbàkke ndaamal daaru ndax soo demee ci lettre bii mu bindoon maam Moor Jaara magi mag moom ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim di ko wax ne su ma sañoon njabootug maam Moor Anta Sali Mbàkke gépp nekk benn te topp ci sa ginnaaw nga nekk seen mag ma ngi koy waxaale ci biir lettre boobu di ko wax ne nag kii di Ceerno Birahim na fab njaboot gi nag dëkkoo leen te féetewoo ñoom fu ko soob mu dëkk fa ak ñoom rawatina na sama dëkk bu sell bële di Tuubaa soo delloo itam ci lettre bi
ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim bindoon doon wax maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru kii di Cheikh Mamadul Basiir Mbàkke itam su matee jàng itam nañ ko dalal alxuraanul karim ci kaamilu alxuraan bii ma Cheikh ma Baabu Géey jox ngir di ma wax na Cheikh Adama Géey génn na àdduna te kaamilu alxuraan bii ma jébbalaat la ko maa ngi lay sàkku nag ci yow ci lettre bii ma la bind bu Cheikh Mamadul Basiir matee dal alxuraanul karim nañ ko ci dalal alxuraanul karim te itam nag nga teg ko ci loxoy sëriñ Ndaam Abdourahman Lo mu jàngal ko alxuraanul karim kon boobu lettre itam sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim bindoon na ko maam Ceerno Ibrahima Faati ak yeneeni lettre ngir kóolute gu doomu Mamor Anta Sali Mbàkke bii am ci doomu soxna Faati Isa Jóob bi ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim wéy des Gabon ba le 20 septembre ci atum 1902 mu bàyyi ko le 20 septembre 1902 ngir fas yéene del si wat ci réew mi mu cosaanoo di Sénégal fukki fan ak benn ci mois de novembre ci atum 1902 la wàcc nag ci port bu Ndakaaru fukki fan ak benn yooyu ci mois de novembre ci atum 1902 nekkoon bisub talaata moo dëppoo woon ak itam talaata juróom-ñeenti fan ci weeru Shahbaan ci atum 1320 ci gàddaay gi def na nag ci dëkk bi di Ndakaaru ay fan ginnaaw bi nag la bàyyikoo Ndakaaru nag dem ci dëkk bi di Ndar Géej laataa muy bàyyikoo Ndakaaru moom ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim gisee na fa ak Cheikh Issa Diène doon sàkku ci Cheikh Issa Diène mu dellusiwaat nag ci suuf sii di Bawal ngir wax maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru di ko xamal ne sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim nee na ngeen dajee Ndar Géej te booy ñëw Ndar nag nga indaaleel ko lenn nag ci njaboot gi ñu ràññee woon ci Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke di doomu Xaadim Rasuul soxna Assu Mbàkke Kajoor di doomu Xaadim Rasuul sëriñ Amar Faal Mbàkke di doomu Cheikh Ibrahima Mbàkke Kajoor di rakitim ci ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim ak moom moomu di maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru ginnaaw ba ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim bàyyi ko Ndakaaru nag dem ci dëkk bi di Ndar Géej maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru itam fekk na ko fa ci kàddu yu ko Cheikh Issa Diène wax di ko xamal ne sa mag ji Xaadim Rasuul nee na nga fekk si ko ci dëkk boobu di Ndar Géej sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim ak maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru ñi ngi mujje gise bisub samedi 10 août 1895 ba lundi 17 novembre 1902 lundi 17 novembre 1902 boobu nag moo dëppoo woon nag bisub altine fukki fan ak juróom ci weeru Shahbaan ci atum 1320 ci gàddaay gi altine fukki fan ak juróom ci weeru Shahbaan ci atum 1320 ci gàddaay gi la sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim gisee waat ak maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru ci dëkk boobu di Ndar Géej seen gisewaat googu sax moo waral màggalug Daarul Muxti gi ginnaaw bu ñu gisee ci dëkk boobu di Ndar Géej nag sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim dafa wéy desani Ndar Géej maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru itam ñibbisiwaat ci fii mu nekkoon di Daaru Marnaan ginnaaw bi nag la sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim jóge Ndar Géej jaar Luga bari jàmm Siise Sànnoosi jaar fi mu jaar ba ni mu egsee ci nganuk Daaru Salaam gi ginnaaw nganuk Daaru Salaam gi nag lay doog a seet si na kër gi mu waxoon maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru mu sancal ko muy Daarul Marnaan Daarul Marnaan googu na sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim def na fa janvier 1903 ba juin 1903 mu doog a dem nag gànnaar googu nag maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru dem na fa ginnaaw bu ko fa ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim wooloo mook maam Cheikh Ibrahima Fall lamp baabul muridiina ndax soo demee ci jazaawu sàkkooru jéeri ji Cheikh Moussa Ka ma ngay wax ne kii di maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru dem na gànnaar ginnaaw bu ko fa Seexul Xadiim wooloo te yoon woowa itam mook maam Cheikh Ibrahima Fall lamp baabul muridiina ñoo fa dajee wala ñoo fa ànd ginnaaw gànnaar ca yéen jolof itam maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru itam daana fa dem di seeti ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim ba ci ca yéen jolof googu sax la waajuram wa génne àdduna di soxna Faati Isa Jóob ginnaaw ca yéen jolof njaareem itam daana fa dem di seeti ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim kon ginnaaw Gabon fépp foo xam ne nii ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim nekk na fa maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru fekk na ko fa ndax kóolute gu ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim amoon ci jëmm jooju maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru nag sanc na ay dëkk bi sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim di dem ci géej gi Mbàkke Baari Jolof la ko bàyyeeg njaboot gi maam Ceerno Ibrahima Faati ginnaaw bu mu jógee Mbàkke Baari Jolof jaar na ci dëkk bu sell bii di Tuubaa waaye yàggu fi ginnaaw bi nag la fi jóge dem Mbàkke Bawal fi tolloog Mbàkke mu sancoon fa nag ab dëkk nekkoon fa waaye dëkk boobu nag dafa nekkoon yoonu junne ba tax na bari na ñoo xam ne nii sax foofu lañ génnee àdduna ñu xayma woon ko ci juróom-ñetti doomu aadama ginnaaw bi nag la maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru jóge foofu nag doog a sanc guy ngoraan nag moo tolloo fii ay saak saajo nekk foofu la nekk ba ñu ko sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim joxe ndigal ngir mu dem sanc kërug Daaru Marnaan gi waaye foofu mu sancoon nekkoon fa di guy ngoraan dafa mujj gent ginnaaw bi nag sancaat na fi Daaru Marnaan mooy fii sëtam bii nekk di sëriñ Mbàkke Daba Sarr ci ndigalul ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim moo yónni ku ñuy wax sëriñ Abdoulaye Ndour booba sëriñ Abdoulaye Ndour moom mu ngi ci réew moom di Congo ginnaaw bu mu bàyyi koo Congo nag fas yéene woon a dellusiwaat ci réew
réew mi di Sénégal la ko seexul xaddim nag yóbbante waale di ko wax ne nag su demee na wax maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru mu jóge foofu mu nekkoon te dem sanc nag ci wetu guy tàkko te bu demee foofa itam bu ko sancee pare na ko tudde daaru ci lettre bi sëriñ Abdoulaye Ndour indiloon maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru loolu ma ngi ca woon ak yeneen lettre yu sëriñ Abdoulaye Ndour indaale loon maam Cerno Ibrahima Faati yenn yi sëriñ Tuubaa seexul xaddim di ci wax njaboot gi yenn yi mu ciy dénkaane kon sëriñ Abdoulaye Ndour moo wax maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru na ko sëriñ Tuubaa nee na nga sanc kërug daaru marnaan gi sëriñ Abdoulaye Ndour moomu nag bi muy delluwaat Congo la yóbbaale kaamilub Seex Mamadul Moustapha Mbàkke ngir di yëgal xaadim rasuul ne ko sa doom ja bind na kaamil bari na itam lettre yu ñuy wax ne sëriñ Tuubaa seexul xaddim moo ko bind ci bi mu demee ci géej gi sëriñ Abdoulaye Ndour mi moo ko indaale ca yoon woowa ci atum 1913 sëriñ Tuubaa seexul xaddim yabaloon na ko nag mu dem sanc dëkk bu tudd Daarul Muxti ginnaaw Daaru Muxti itam maam Cerno Ibrahima Faati sanc na dëkk yu bare bari ñu man cee ràññee Koso ba tax na sax dëkk boobu mu sanc tudde ko Koso am na ay turandoom yu ñuy wooye Koso sanc na itam dëkk bu tudd Cinkóoli sanc na itam dëkk bu tudd Daaru Salaam sanc na itam dëkk bu tudd Colli sanc na itam dëkk bu tudd Jatmi ak yeneen i dëkk yum sanc yenn yi nag ay taalibeem la leen jébbaloon ngir ñu féete fa ndax bi muy sanc dëkk bii di Daaru Muxti maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru lu tollu ñeen fukki kilomètre carré la gor te ci biir ñeen fukki kilomètre carré yooyu ay dëkk la ko defoon tim yu wër Daarul Muxti ci dëkk yooyu nag la nekkoon di liggéey di yar ak di jàngale mu nekkoon na ku ubbeeku ku daa dimbalee moom rakku seexul xaddim bi ba tax na crise bi amoon ci atum 1929 gouverneur général bi fi newoon ñëwoon na seet si ko di sàkku ci maam Cerno Ibrahima Faati ci li mu yor ci ab dund mu séddale ko réew mi ndax ca jataay boobu gouverneur général bi mi ngi doon xamal maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru di ko wax ni crise bi metti na lool rawatina nag ci prison yiñ tëj doomu aadama yi ñu nekk ci prison yi ab dund tëna leen lool loola itam maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru tontu woon na tubaab bi loolee tubaab bi soxla woon itam joxoon na ko muy ab dund ba tax na sax tubaab bi mujj na am lu kawe njortam ci lim doon laaj maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru kon maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru ku daa dimbalee la bi ci des itam mooy seex si toll na temps yoo xam ne ni maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru lim daa bay daana ko séddale seex si ndax seex si kat ñu ci baree bari bi ñu jaayanteeg sëriñ Tuubaa seexul xaddim boole woon na leen ak maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru te itam bi sëriñ Tuubaa seexul xaddim demee ci géej gi ci atum 1895 moom la dénkoon taalibe yi loolu itam taxoon na maam Cerno itam daana fob loolu mu daa bay daa ko séddale seex si ku xamoon lu ko war la mbooloo moom mu àndaloon ngir di liggéey ngir ku baax ki sëriñ Tuubaa seexul xaddim ak lu jëmale yoonu murit kanam tax na itam ñu ci takku maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru def na leen ay cheikh ñu man cee ràññee ku ñuy wax sëriñ Paate Silla maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru moo ko defar am na itam ku ñuy wax sëriñ Maxtaar Sàmba maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru moo ko defar sëriñ Moor Jabu Mbàkke moom itam maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru moo ko defar ku ñuy wax sëriñ Ma Yaasin Jóob itam maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru moo ko defar sëriñ Maxtaar Géy itam maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru moo ko defar xam naa daal ku bëgg lim ku maam Cerno Ibrahima Faati ndaamal daaru seexal daa juum waaye nag ku dellu ba ci marché bi ko Cheikh Moussa Ka defal daa yëg ne maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru ku daa defar la ak di defare defar googu nag ak di defare taxoon na maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru nekkoon itam jàmbaar nekk itam ku ràññeeku jàmbaar jooju mu nekkoon nag tax na itam nag lii di Daaru Muxti ku leen tudd fetal googu itam njabootug maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru itam ràññeeku nañ ci lool am na nag xissa yu bare bari yu ci tàbbi am na ñu ne maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru itam ci xeexu màbba bi la feeña jamono loola itam taxoon na mu bëgg nag lii di fetal am na ñu ne lislaam itam dafa baaxoo yor fetal ndax am na yenn événement yi ci biir lislaam fetal dana tàkk am na ñu ne déedéet sancub Daarul Muxti dafa metti woon boole koo gi itam yàqkat yi bari woon lool ba tax na itam loolu taxoon na maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru itam daa jëfandikoo lii di fetal yàqkat yooyu nag moom moo nekkoon diggante Golo ak Galo am na ñeneen ñu wax ne lool moom moo taxoon maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru daa ko yor waaye daal li wér te wér mooy maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru daana ko jëfandikoo bu daa ziyaare ji ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim loolu itam tax na ak njabootam itam sàmm loolu ngir barkeelu ci seen jëfi waajur parce que boobu mu amoon ci yoon wi ak ràññeeku googu mu amoon ci yoon wi tax na itam mag ñim bokkaloon ëttub ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim mag moo ci tudd rek tudde woon na doom maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru ngiruk cofeel gum amoon ci moom ba tax na képp kum bokkaloon ëttub ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim man ngaa wax ne aw turandoo maam Cerno amoon na ko fa turandoo yooyu mu amoon ci ëttub mag ñi nag tax na ay turandoom ñu leen di wooye tur yu baree bari yu wuute ndax am na ay turandoom yu ñuy wooye Ceerno am na ay turandoom yu ñuy wooye Birahim am na ay turandoom yu ñuy wooye Ibrahima am na ay turandoom yu ñuy wooye Xalil am na ay turandoom yu ñuy
wooye koso am na ay turandoom yu ñuy wooye ndaamal daaru ak yeneen i tur yu ñuy wooye maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru loola itam taxoon na ñaari doomu seexul xaddim yi mu jàngaloon kenn ku ne itam tudde woon nga ko doom muy Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke tudde woon na ko am maam Cerno moom moo bokk sëriñ Dan Xariloo waajur wu jigéen Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke itam tudde na ko doom ngir jàngal gum leen jàngal ak yar gum leen yar jàngal googu mu leen jàngal ak yar googu mu leen yar taxoon na itam kii di Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke daana seeti lu bare bari maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru ci dëkk boobu di Daaru Muxti ba tax na sax defoon na ay way ci jëmu jooju di maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru ma ngay wax ne ñëw naa nag ci dëkk bi di Daaru Muxti seet si nag ki nga xam ne nii moom mooy joxe waa kon bi ci dëkk bi nga xam ne nii moom mooy dëkkub joxe waa kon bi ngir mu jox ma nag ci ngëneel yi muy joxe kii ma seet si nag jikkoom nag jikko la ju sax nag ci moom jëmm ji nag ak tabam bu amee bu ñàkkee ci jamonoy ñàkk ak jamonoy am itam ñoo yem heure boo ko seetsee mu jox la ci tabam ñu teewlu way yi Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke defoon ci maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru ginnaaw bu mu ko seetee ci dëkk boobu di Daarul Muxti ataytu ila almi'ta'i fi daari almu'ti li yushki shakwa alxabd minni bilbasti xamidul xisaali thaabitul jahthi ummatun xaliifun nada fi xaali alqasbi walqati kon way yooyu la Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke defoon ci waajuram maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru itam moom itam ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim wayloo woon na ko magam ja maam Moor Jaara ba tax na defoon na ay bayit itam ci maam Moor Jaara bun bahirun nada badin fadailahu jammun xatayaahu bal axsa min addiyami tallahi lawlaahu kunna fi safa jurufin haarin walam yanfalab tamsin an il alami alhamdulillahi fi wafqi samaan bihi wa kaana zuduhu fi l orbi wal ajami bayit yooyu la maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru defoon ca magam ja maam Moor Jaara ci ndigalul magam ja Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim ba tey ci jëfi maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru mën nañ cee ràññee lu takkoo takku ndax bi Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim demee ci géej gi ci atum 1895 ba ci atum 1902 moom la dénkoon njabootu boppam gi taalibey boppam yi ci misaal yoon wi ba tey ci jëfi maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru bari na itam ci yoonu murid ñum jàngal lii di xam-xam ñu mën cee ràññee rek ñaari doomu Seexul Xaddim yi muy Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke ak Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke ak rakkam ja Sëriñ Balla Coro ba tey ci jëfi maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru ñu mën cee ràññee ku sosoon rëkk la ci ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim ba nekkoon loxob nday jooram ba tax na Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim wóolu woon na ko ba yónni na ko fu bare bari ndax bi tubaab bi njëkkee convoqué ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim ca Ndar maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru la yónni woon ba tey ci jëf yi maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru bi doomi ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim feeñee jamono di Cheikh Abdou Xaadir Mbàkke moom la Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim woolu woon ngir wax ko mu dem wutal Cheikh Abdou Xaadir Mbàkke aw tur di ko wax nag bi su keroog yéexalal say jéego ba ni ngay demee ak ni ngay dikkee ndax jëmm jooju ngay tuddi ko tuutul ku la gis wala koo gis jéggal nañ ko ay bàkkaaram ba ni ngay demee ak ni ngay dikkee ba tey ci diggante ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim ak maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru seen baay tëx ba di Sëriñ Ibrahima Mbàkke Kajoor bi mu génnee àdduna moom la ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim waxoon mu dem toog fa ab diir loolu moo waral ci dundug maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru ñenn ñi di wax ne amoon na kër ci Mbàkke Kajoor ci atum 1926 Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim binduloo woon na Sëriñ Mbàkke Buso ab demande d'autorisation ngir ñu amal ab jumaa ci Tuubaa jumaa jooju itim maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru la Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim dénkoon liggéey ba tey ci diggante maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru ak ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim kaamilub alxuraan biñ tudde woon mag moom ginnaaw bu fi maam Moor Jaara bàyyi ko kaamil boobu ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim moo ko waroon a moom waaye biñ ko yitee ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim ci njaareem maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru la wax ne na ko yor soo demee ci marché bi ko Cheikh Moussa Ka defal ma ngay wax ne ci bayti moom fekk na fa kaamil ba te booba mi ngi ci loxoy maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim moo waxoon ne na ko maam Cerno yor ndax benn la bisu keroog bi ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim di wax ne nañ jébbal kaamil bi maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru tollil na ko ca mbubbum boppam ndax soo delloo ci marché boobu Cheikh Moussa Ka defal kii di maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru mi ngi wax ne mbub moomu Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim boole woon na kaamil bi jox ko maam Cerno Ibrahima Faati maam Cerno nee na Cheikh Moussa Ka su ma masaa banque su ma ko solee damay nangu ba ne doy na Cheikh Moussa Ka sax mi ngi wax ci marché bi ne képp koo xam ne nii yor na mbub moomu Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim joxoon maam Cerno da ngay fase banque mooy ñàkk moom doo ko def ndax maam Cerno moo ko wax ne mbub moomu su masaa ñàkk bu ko solee
loolee day am. kaamil boobu nag sëriñ Abdou Xaadir Mbàkke mi waajuru sëriñ Mbàkke soxna moo ko bindaloon maam Balla Aysa. ba tey ci diggante maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru ak ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim laataa yoonu murid di taxaw ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim àndoon nag maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru ci dëkk boobu di Ndar Géej ci ku ñuy wax sëriñ Aas Kamara. sëriñ Aas Kamara nag wàlliwu la woon nitug diine la woon itim tey itim ci tarixa bii di alxaadiriya la bokkoon. sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim seeti woon na ko ngir di ko laaj wirdu xaadir ba tax na sax maam Aas Kamara moomu joxoon na sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim wirdu xaadir. keroog ba muy dem maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru la àndaloon. sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim def na ci dëkk boobu di Ndar Géej ay fan ngir di laaj wirdu wa maam Aas Kamara. ci diirub nag lu ñu nekk ci dëkk boobu di Ndar Géej la ñuy dunde maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru moo koy yelwaani. ndar googu ba fa ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim demee te àndoon faak maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru da doon sàkku ci maam Aas Kamara lii di wirdu xaadir ngir maam Aas Kamara jox ko wirdu wa. dafa tombe woon nag maam Aas Kamara nag dugg nag lii di xalwa te nekkiinu ndar googu yàggoon ci ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim ba mu doon sàkku ngir mën a dem gànnaar jëli wirdu wa wala Makkatal Mukarrama sax dem jëli wirdu wa. maam Ceerno Ibrahima Faati doon na sàkku ci Seexul Xaddiim ngir ñu bàyyi ko ndar googu nag ngir mën a dem Makkatal Mukarrama waaye ginnaaw bi nag sëriñ Aas Kamara dégg na waxi ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim di ko wax ne bul dem Makkatal Mukarrama te fii diir bu néew lépp a ngi ci say loxo wala ci say loxo lay mujj te maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke mii nga àndal nag na nga ko fonk ndax bu ëllëgee kat mooy nekk sa lépp. ñu teewlu way wi Seexul Xaddiim defoon ci Ndar Géej googu ginnaaw ba mu fa demee ci maam Aas Kamara doon ko sàkku nag lii di wirdu xaadir te maam Aas Kamara yeex koo jox nag lii di wirdu wa te nekkiinu ndar googu yàggoon ci moom ba taxoon mu doon ñaan ngën gi mbindéef sallallahu taala alayhi wa sallam mu jógee ndar googu ak nu mu fa mën a jógee ñu teewlu way wax rabbi bi jaayil mustawa wa man dari kon way yooyu la Seexul Xaddiim bindoon ci Ndar Géej waaye ginnaaw bi nag maam Aas Kamara jox na ko wirdu wi di wirdu xaadir ab junni la ko Seexul Xaddiim jox addiya maam Aas Kamara nag joxoon na ko ay barkeelu ginnaaw ba ko maam Aas Kamara joxee barkeelu yi nag ak wirdu wa Seexul Xaddiim nag bindaatoon na ay bayit jagleel ko maam Aas Kamara moomu ndax ca biir bayit de Seexul Xaddiim ma ngi koy wax ne jëriñ ak lor du jóge ci nit ku weex du jóge ci nit ku ñuul waaye ci suñ boroom buur bi tabaaraka wa taala rek lay bàyyi koo ma ngi koy xamal ba tey itam lor ak njëriñ ci buur bi tabaaraka wa taala rek ba tey lay bàyyi koo ba tey itam du jóge ci ku baax du jóge ci ku bon ba tey ma ngay wax maam Aas Kamara njëriñ ak lor ci buur bi tabaaraka wa taala rek ba tey lay bàyyi koo waaye du jóge ci xarit itam du jóge ci ab soppe du bàyyi koo itam ci ab noon ñu teewlu ñetti way yi ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim defoon ci Ndar Géej googu ginnaaw bu mu seetee maam Aas Kamara te maam Aas Kamara joxoon ko nag lii di wirdu xaadir ñu teewlu way yem ca defoon ginnaaw bu mu jotee wirdu wa ليس من السودان والبلاد الدر والنفط من الجبار ليس من الفجار والأبرار الدر والنفط من الواب ليس من الأهداء والأحباب ba tey maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim mas na koo wax mook Sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo ak Sëriñ Mor Absa Lo yéen ñett yéenay bokk menn at mu ngeen génn àdduna weer wa itam yéen a koy bokk ba tax na itam loolee leen Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim waxoon am na ginnaaw bu maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru génnee àdduna ci bëccëgug alximis ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru Shaxbaan ci àjjuma ja di ñaar fukki fan ak juróom ci weeru Shaxbaan la Sëriñ Mor Absa Lo génn àdduna ca talaata ja di ñaar fukki fan ak juróom ñeent ci weeru Shaxbaan la Sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo génn àdduna kon ñoom ñett ay bés lañ rawantee te noonu la leen ko Seexul Xaddiim waxe woon ba tey ci liggéeyu maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru ñu mën cee ràññee jumaay njaareem ginnaaw bu ko baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim génnee àdduna maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru moo fa njëkk a jiite àjjuma ci gàttal daal ku bëggoon a lim lu Seexul Xaddiim jaar ak maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru daa juum ci gàttal daal ginnaaw bu yoonu murid taxawee ba ni Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim génnee àdduna maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru moo nekkoon loxoom nday jooram yàlla nañu ko yàlla fayal moom Birahim doomu Mamor Anta Sali Mbàkke ba ak soxna Faati Issa Jóob di rakki ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim mi ngi génn àdduna ci feebar bu ko tëral ci dëkk boobu mu goroon di Daaru Muxti ci diiru fukki fan ak juróom ci bërëb bi ndaa jaamoo suñu borom ñu tudde ko bayti ci bisub alxemis ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru Shaxbaan ci atum 1362 ci gàddaay gi alxemis ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru Shaxbaan ci atum 1362 ci gàddaay gi dëppoog muy bisub jeudi 26 août 1943 jeudi 26 août 1943 ci dëkk boobu ko Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim joxoon ndigal mu sanc ko ci kees googu mu bëggoon doon fa jaamoo suñu borom di bayti googu sax lañ ko denc moom
maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru ginnaaw bu mu génnee àdduna nag doomam ja sëriñ Cheikh Awa Balla Mbàkke moo ko taxawu moo ko jullee ci teewaayu xaritam ba Cheikh Issa Diène ak mbooloo mu takku ci yoonu murita ginnaaw bu mu génnee àdduna ci alxamis ji ñu jébbal ko boroomam ca suba sa di ajjuma Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke ibnu sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim mi nekkoon xalifa général des mourides ñëw na fa ci dëkk boobu di Daaru Muxti ànd ak jàmbaari ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim di sëriñ Mbàkke Buso waaye ñoom bi ñuy egsi fekk nañu jébbal suñu boroom kii di maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru ba noppi Cheikh Modou Moustapha Mbàkke saafonteeg njabootu maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru sëriñ Modou Awa Balla Mbàkke nag toogaayu maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru ci bis boobu di ajjuma ay xalifaam nag nii la tëdde moom maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru jeudi 26 août 1943 ba mardi 9 novembre 1982 ka magoon ci njabootam di sëriñ Modou Awa Balla Mbàkke moo toogoon ab toogaayam nekk itam xalifaam bu njëkk ñaareelu xalifa maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru sëriñ Abdul Xuddoos Mbàkke ibnu maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru moo toog xalifa mardi 9 novembre 1982 ba bisub talaata 22 avril 2003 talaata 22 avril 2003 ba nëgëri nag ñetteelu xalifa maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru mooy ki fi nekk di sëriñ Cheikh Xadi Mbàkke ibnu maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru ñu koy ñaanal moom sëriñ Cheikh Xadi Mbàkke suñ borom guddal aw fanam te wéral ay cëram te yàggal ko nag ci toogaayu maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru ak mbooleem ay rakkam ak mbooleem ñim séqal maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru moo xam sët la doom la jarbaat la ak taalibeek soppeek maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru ndax sëriñ Cheikh Xadi kat sag la ci yoonu murita rawatina nag ci dëkk bi di Daarul Muxti maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru nag am na bis buñ koy fàttaliku wala am na bis buñ ko daa fàttaliku muy li ñu tudde ak màggal ci atum 1944 di ginnaaw bu maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru génnee àdduna ba ca déwén sa la sëriñ Moodu Awa Balla Mbàkke joxoon ndigal rakkam ja sëriñ Abdul Xuddoos Mbàkke ngir mu bind lettre kii di Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke ngir di ko laaj ndigal na ngir ñu roy ko ci bisum ñaar fukki fan ci weeru muharram di bis bi Cheikh Modou Moustapha Mbàkke di taxawu Xaadim Rasuul ci Touba sëriñ Abdul Xuddoos Mbàkke bindloon na lettre ku ñuy wax Baay Sëriñ Loo Galo ngir di ko wax nag na bind lettre Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke ngir di ko roy ci bisum ñaar fukki fan ci weeru muharram di bis boobu Cheikh Modou Moustapha Mbàkke di taxawu Xaadim Rasuul ci Touba ñoom itam ñu man koo amal ci Daaru Muxti di ci taxawu maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru ginnaaw bu Baay Sëriñ Loo Galo bindee lettre ba sëriñ Abdul Xuddoos Mbàkke yóbbu woon na lettre ba nag ci Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke àndoon nag njabootu maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru ci bis boobu ñuy taxawu ngir di ci fàttaliku borom daaru ci bés bi mu génnee àdduna di ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru Shaxbaan màggal googu màggal nañ ko ci ndigalul Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke ba ci atum 1954 ci 1954 nag tombeek Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke nekk nag ñaareelu xalifa Xaadim Rasuul la doon sàkku nag ci njabootu maam Ceerno Ibrahima Faati ginnaaw bu ñëwee nag doon ko yëgal si bis boobu bu leen di xamal ne daal bu sañoon ñu bàyyi bis yooyu muy bisub génnub àdduna bi ngir wut nag beneen bis bu ñuy fàttaliku maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke keroog nag mi ngi wax njabootu maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru bu sañoon nag ñu jël bisu fukki fan ak juróom ci weeru Shaxbaan di leen xamal ne bis boobu nag la seen waajur wa maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru gisee waatoon nag waajuram wa di sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim ci dëkk boobu di Ndar ginnaaw bu sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim jógee ci géej gi mu nekkaat seenub gisee bu njëkk nañ fabaat bés boobu nag mu nekkaatub daje ci ñaari jëmm yooyu ñoom itam nag ñu di ko fàttaliku ci dëkk boobu di Daarul Muxti kon ci 1955 ba nëgë ni fukki fan ak juróom ci weeru Shaxbaan la ñuy fàttaliku maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke muy nag bis bi mu njëkk gisee waat ak ku baax ki Xaadim Rasuul ginnaaw bu mu ko fi bàyyee dem ci géej gi maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru bañ ko dalee fàttalikoog léegi bennum at rek la màggal gi amul muy 1954 te at moomu nag la ko Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke jële ci ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru baraxlu yóbbu ko ci fukki fan ak juróom ci weeru Shaxbaan am na nag yeneen bés yu ñuy fàttaliku maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru muy lu demee ne ay cant ak ay màggal waaye màggal gi ëpp doole daal ci njabootug maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru tañ koy màggalal maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru mooy fukki fan ak juróom ci weeru Shaxbaan di dajeem ñaari jëmm ya ñuy ñaan ci doomu Mamor Anta Sali Mbàkke ba doomu soxna Faati Isa Jóob ba rakk ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim yàlla nañu ko suñ borom fayal te yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem te guddal nag fanu njabootam gém fi bàyyi ak nuñ ci mën a bokke ci maam Ceerno Ibrahima
Faati Mbàkke ndaamal daaru lii di jafe-jafe réew mi itam yàlla na ko suñ boroom saafara ci daraja Ibrahim amin